démarré nee na ak une dizaine d'hommes foofu la tàmbalee. waaye góor yooyu li ci doy waar mooy ay kii sexuel lañ gars yi dañuy am jabar am doom créer seen benn groupe WhatsApp oui. ak ay site de rencontre ay sax moom Pape Salif Ral Thiam mi lee mbir ma ca moom la jollee ba ñu ñëw ci Doudou Lamine Dieng mi nga xam ne banquier la bokk ci ñuy suyee ci théâtre yi nekk ci réew mi nit ñi xam ko mu nekk un homme public Doudou Lamine Dieng ñu tuddal la ñi nga xam ni ñoom ñi ñëpp ci kanamu enquêteurs yi dañoo nangu liñ leen di tuumaal fii kenn waxalu fi kenn dara man de dama ne ku ci nekk la nga wax ci kanamu enquêteurs yi loolu dong man laay wax duma ci yokk duma ci wàññi Aïssatou ñii ma lay wax nii waaw. ñoom ñëpp nangu nañ ne liñ leen di tuumaal dëgg la ay góor jigéen lañ ñii am nañu jàngoro yu sida ñii seen test mi ngi xaar ñii ñu ngi leen di defaral ay test waaw bu ñu Pape Salif Ral ci Thiam journal bi. 21 ans la am ñaar fukki at ak benn électricien la nangu na ne ci ngóor jigéen gi la bokk Ibrahima Kamara fanweeri at ak juróom-ñett commerçant la nangu na ne góor jigéen la ci kanamu enquêteur yi Adama Diallo ñeent fukki at ak benn 41 ans tailleur la nangu na ne góor jigéen la ñoom lii ay tato ñoom ñoo ko nangu Mansour Bassirou Baldé 29 ans agent administratif université Cheikh Anta Diop de Dakar day liggéey nangu na ne góor jigéen la Mamadou Gningue 26 ans étudiant nangu na ne góor jigéen la Sanaba 23 ans commerçant nangu na ne góor jigéen la Bachir Ka 21 ans élève nangu na ne góor jigéen la Bekay Faye 31 ans commerçant nangu na ne góor jigéen la Bekay Ndiaye 30 ans brancardier la maanaam ñooñu di jël nii wi teg leen ci brancard yi di leen yóbboo ko indi hôpitalu xale bi nekk ci Diamniadio moom Bekay Ndiaye dégg nga loolu nangu na ne góor jigéen koo xam ne ay néew ngay yóbbu ay satu ndekete ci loolu lay yëngu ci hôpitalu xale bu Diamniadio est-ce que. Jibril Dramé 44 ans mooy Jibril Dramé waykat artiste chanteur nangu na ne moom góor jigéen Doudou Lamine Dieng mooy banquier bi 39 ans nangu na ne góor jigéen la Cheikh Ahmadou Tidiane Diallo 44 ans ñu naan ko Pape Cheikh Diallo animateur télé moom nangu na ne moom góor jigéen la ci benn iPhone fa la lépp doore ki njëkk a daaw te yor jàngoroy sida oui. mooy Pape Salif Ral Thiam nee na moom ay boromi jabar rek la ko doon seqal Jibril Dramé Aïssatou bi ñu ko laajee dafa ne bi mu nekkee xale dafa am ku ko forcé woon tëddee ko
nee na affaire boobu moo ko jàpp ba bisu jonn yàllaay tey mënatul bàyyi di sëy ak góor moom ci biir Dramé nee na son homme te këram ci wàllum góor jigéen bi Mamadou Ñing la bokkaloon ak Doudou Lamine Dieng ak Pape Cheikh Diallo Doudou Lamine Dieng l'agent banquier la moom nangu na ne da doon seq ak Pape Cheikh Diallo léegi moom mooy jëkkër ji wala jabar ji moom nee na Pape Cheikh Diallo moo nekkoon jabar ji loolu la ñuy woowee wubbi waaye moom moo nekkoon ku góor gi moom la ñuy woowee yoos yoos mooy góor jigéen bi nga xam ne mooy doon jëkkër ji wubbi moom mooy nekk góor jigéen bi nga xam ne moom mooy nekk jabar ji moom Doudou Lamine Dieng nangu na ne Pape Cheikh Diallo moo nekkoon jabaram Pape Cheikh Diallo ñu woo ko mu ñëw laaj ko lii yow la wala du yow lan moo la ci dugal animateur bi mu ne seytaane la mënuma ci dara daf ma ëpp doole c'est plus fort que moi ci kanamu sàndax mi moom Pape Cheikh nangu wax na ne en 2019 am na benn xale bu tudd Cheikh Diop bu ko tuumaaloon ne Pape Cheikh moo ko wàdd sida ba porté woon ko plainte parce que respecté wul woon dil bi mu séqoon ak booy bi léegi ñan ñoo am sida ci ñoom ay sato mu ne sur les 12 mises en cause dañ ne woon ñett ci am sida mais biñ defee test affaire bi léegi yegg na juróom-ñett 12 personnes yi jàpp ci dossier yi ñoom Pape Cheikh Diallo bi juróom-ñetti doomu aadama yëpp dañoo am sida te ñi ci gën a bëri yëpp dañuy am jabar te ñooñu Pape Cheikh Diallo bokk na ci Djiby Dramé bokk na ci sur les 12 mises en cause 8 porteurs du VIH/Sida souvent bisexuels dont Pape Cheikh Diallo et Djiby Dramé jël nañ doomu jàngoro ji tasaare ko wàll ko ay góor ak ay jigéen te ñooñu ñu ko wàll am na ci ñett ñoo xam ni ba fii may wax ak yow dañoo marié nekk ay père de famille am na ci ñaar góor yoo xam ne dañoo divorcé te am nañu tamit ay doom waaye ñeneen ñi des ñëpp ay célibataire la loolu journal bi wax léegi ay sa xam nga procureur bu Géejawaay waaw journal L'Observateur nee na dafa am sax lu muy ñu ngi koy laam-laamee ne moom la bëgg a def maanaam defaat beneen ubbiwaat beneen ubbi l'enquête beneen une ouverture d'information waaw judiciaire parce que dañ koo war a gën a xóotal ndax nit ñii warul leen a jël leen dugal leen ci kaso te même seen dugalum biir kaso bi tam laaj na mbir même seen dugalum kaso laaj na mbir ak seeni jàngoro sida est-ce que dañ leen a war a dugal kaso bàyyi leen jaxase leen ak ay góor
te ñoom waruñu dara góor rek la ñu wër te duñ leen yóbbu tam ci prison femme parce que du ñu ay femme même bu dee dañoo def seen bopp ay femme non non. léegi nag laaj bi nga xam ne nag Aïssatou moo jar a laajte mooy li benn journal bi di tey di l'info mais c'est une bombe sanitaire et une bombe judiciaire. Oui. En tout cas doy na waar. mbir yi mel nii nag su amee ku nekk foo xam ngay jéem pour wuti ay info waaye sëñ bi Mbaye Cissé mii nekk Seneweb nga xam ne moo am exclusivité Si. ñu ngi koy félicité ci l'enquête yi muy faral di def ak di ñu jox ay xibaar lu ni mel nag boo amee koo xam ci justice bi te muy kilifa laale ka koo xam ci gendarmerie te muy kilifa laale ka koo xam ci police wala koo xam ku jege diw laale ca di nga ko woo man day kama woo xamal na ma carrément ne ma woykat bu jigéen boobu bëgguma tudd turam ñëw na fi seet si càmmiñam man bi werante bi bare ak ma gis texte Baba Aïdara bi boobu gars yi avoué guñ ne léeg-léeg li man ci laa woote ne ko diw mu ne naam ma ne ko est-ce que diw la booba maa nga Louga mu ne ma effectivement ma ne ko mais est-ce que teg ngeen leen bët waay. ba démb est-ce que dëgg la. ma woowaat ko encore avant may gis abay mu ne ma ñoom nangu nañ ne ñoom ay góor jigéen lañ ku ci nekk nag expliqué nga lan moo waral lii nga dugg ci ah dalootina. léegi nag Aïssatou ñun de ñoo ci tegandoo suñu bët ah nopp dalootina. réew mi nag dafa nekk réew moo xam ne benn réew mi naqaree waxeer ndax wàllum par ñaar réew mi nekkaat am réew moo xam ni yow da ngay gis lu ne wéng mais da nga naan noppi balaa lii ak lii li ñuy wax ci affaire góor jigéen yi donc la ñuy wax ci affaire ku lay nañ la rey amul benn diine du christianisme du diine wu islam boo xam ne nangu na ko mais ñun Sénégal yàlla moom moo ñu bindee yenn saa yi dañuy bëgg lu neex nit te naqari yàlla waaw da ngay nekk ak sa sëriñ mu leer na ne grand sëñ bi de sincèrement démb xam naa yaram bee tàng rek mais li mu wax ci biir mbooloo mi saa yi loolu sa waay loolu du waxu yàlla de dañu waxante dëgg rek mais doo ko ñemee wax parce que boo ko waxee ñu jokk ci moom mere la léegi yow tu préfères yàlla mere la te say dëkkandoo mere la wala say xarit loolu mooy lan Aïssatou doy na waar. ngóor jigéen kenn mënu koo daganal ci réew ngóor jigéen laa wax Aïssatou kenn mënu koo daganal ci réew rawatina nag bii moom ni mu mel dafa ëpp yor sa jàngoroy sida benn di ko séddale am lu jiitu jàngoroy sida bi mooy ay formateur sexuel surtout. waa ji c'est un milliardaire
agent immobilier la yor ay kër yor ay étage yor ay suuf ay satu fii gars yi jaruñoo ñee man ak sama morooma ci bokk yam da ngay gis ñuy dëkk ci ay ngande maamu